asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ginnaaw bi leen nuyoo si leen bu baax di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkk si yéen bu baax a baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax seen chaîne bi nga xam ne mooy Xamal Ma TV te aimé vidéo yi di commenter di partager comme ni leen ko faral toppalee si waxtu julli yi heure de prière yi di 14 ou 20 novembre 2025 waaye di 23 ou 29 Jumadal Oula 1447 ñi ngi salaatu li nga xam ne mooy fajar si 6 heures à 5 heures 57 minutes waaye suba si ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 6 heures 12 minutes tisbaar ñu ngi koy julli li nga xam ne mooy 14 heures 15 minutes takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45 minutes timis ñu ngi koy julli 18 heures 45 minutes géewe ñu ngi koy julli 19 heures 45 minutes di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féete ci yeneen régions yi li ci mel ni région de Thiès yaa ngi def moins de 1 minute Saint-Louis moins de 3 minutes Louga moins de 3 minutes Diourbel moins de 5 minutes Fatick moins de 6 minutes Kaolack moins de 6 minutes Ziguinchor moins de 7 minutes Kolda moins de 12 minutes Matam moins de 15 minutes Tamba moins de 15 minutes di wax mooy yooyu dafa boole nga dégg mooy waxtu yi nga xam ne dafa aajowu li nga xam ne mooy fajar si ak suba si waaye li nga xam ne mooy timis bi ak géewe bi di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax si seen chaîne bi nga xam ne mooy Xamal Ma TV te aimé vidéo yi di commenter di partager wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.